bitim réew tey mbégte la ñu teew fii Médina kiñ fi fekk si nag doomu Bawol la di doomu Médina muy Bour Sine muy def open de presse am tey jii ginnaaw ba ko Niang bu Ndaw defee fële ca stade Amadou Barry tey nag Bour Sine moo war a jàkkaarloog presse bi wax ak ay mbokkam nan lay waaje dimanche digganteem ak Niang bu Ndaw Dieye production tëgg lamb ji Bour dañ lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi borom maaf gigin ñu dugg ci waxtaan wi. Alhamdulillah ina wali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf ak maam Cheikh Ibrahima Fall di nuyu waa Médina gëpp di leen sant di sant waa Bawol gi ma dëkk di sant waa Bargny di nuyu waa Médina di sant waa Bawol waa Bargny yéen Toubab Jalaaw Diamniadio Tëngéej di nuyu Médina Gueule Tapée Fass Rebeuss Colobane ñëpp di leen wax di nuyu waa Bawol gépp di leen ñaanal di leen wax combat bi suñu combat la yoole def sa poos lu waay indi ñu gëm ko boo leen di ñu gëm leen yóbbu. jaajëf am na solo Bour fan nga toll ci wàccaay bi. pare naa bu doon tey jii sax pare naa arbitre soufflé laay xaar. arbitre soufflé ngay xaar sa adversaire gis nga ko keroog mu yëkkati ay kaddu jëmale ko ci yow dalay duma yu métti daan la. waaw bu bés ba dina xam ne kaane du si ngom. waaw. kaan yéyam kaane bokk ak yaay yéyam si ngom. wallahi daa teew micro yi teew muy mbese di wax rek mais bu bés ba mu xam ne kaane du si ngom. voilà merci. takkusaan gi nga dëgmal xam nga ko Bour ak xale bi ngay bëreel. parce que préparé naa ko ay weer xam naa fi mu ma mën a yóbbu xam naa fi mu ma mën a jëme moo tax it bés bu ma fonk la pare naa nag. moom dégg naa ko mun a pare naa waaye man pare naa bu yàgg. avant muy génn ñëw Sénégal fekk na ma pare. ba mu wàccee wàcc bu ñu arbitre noonu prix ma dal si kawam. barke yonent bi. aca ñu partagé ko pël. lamb la may def moom du ma ko wax parce que tuuti na si pour wax ma li may def. waaw li ma entraîné ak li ma waaj laay def. bu arbitre soufflé daana ma ñor dama koy daan mais leneen ñoruma. moom ñaa. voilà ayca pël. nee na li nga indil général Malika. waaw boo ko indilee dootoo ko defati. waaw waxu général Malika yi muy wax sax yoo ma gën a soof. parce que général Malika la. général Malika li ma ko teg bu ma ko tegee Niang bu Ndaw ay mbokam yerem ko. attanu ko. deretam dina ma tax. deretu kan. Niang bu Ndaw. wallahi wal asim laa la watal li ma teg see bu ma ko tegee ay mbokam dinañu mer. dina naani so. waaw yow waaw leneen waaye. Bour combat bi nga jël ko ñu bëri jox la ci favori est-ce que favori boobu diisul ci yow par rapport ak booy bi ni mu toll. xanaa déglu woo média yi wala nga dugg YouTube wala nga dugg fii déglu commentaire yi man kenn joxuma foori. man maa jox sama bopp foori li ma gëm ak li ma doon laa xam moom laay appliqué bu ma ñëwee mais sama yoon nekkut sa la mu doon ak li muy def sama fu. ñaanee na pare na nag parce que sentir na ne am na doole joo xamante bi nii gëj na koo am ci làmb parce que combat bi buntu addunaam la xalaatu ko perte. nekk moom ni ki man combat bi sama bakkan laa si teg sama life la Niang bu Ndaw bu ma daanee barke alxuraan dootuma takk ngëm di bëre. wallahi loolu mel ni mbi di laa lay wax bu ma daanee maa la ko wax fii dootuma takk ngëm di bëre. anyway. waxal ci combat bi. bu ma daanee bàyyi naa bëre. kon nga xam ne combat bi am na fu ma ko def. jërëjëf. Niang bu Ndaw day tere waajuma pour mu daan ma sax. ok waaw ok ci côté mobilisation. non wàcceel tension bi rek wàccal. anyway. la mu doon. yooyu yëpp Niang bu Ndaw xam nga ne bu ñu arbitre ne spirit bu ko neexee ñu xeex 10 minutes doog a bëre bu ko neexee ñu dikka dik bëre. xalaatoo ko reculer. waaw yow lam man du ma ngaaka si lam du ma dik sama adversaire get ma taxaw naa damay bërek moom si loo xamante ni jëkkuma di bëre nit doo ngaaka man du ma ngaaka bu demee na ko travailler moo ki mbokam ñetti fan a des si bés bi man du ma ngaaka nelawuma c'est pas la première fois ma bëre 16 combats la bëre am 13 victoire kon lam du ma si gan. maanaam daa bëgg wax ne Niang bu Ndaw da koy 11 da lay 11 nga bëgg wax. lu mu def pare naa la muy def waaj naa ko la muy waaj pare naa ko am naa link bi xam naa la muy def lépp pare naa ko. xam naa os bi jàpp jën bu sew ak jën bu dij man kenn du ma mbaal. wallaahi. ok mbaal de. Bour kese. dañ daje xale boo xam ne espoir boo xam ne axlu lamb ñëpp dañ ne li muy entraîné li ko la teggee di teg. mu nekk
tataale di ko nelawaale. fexe yi daal nga d'accord. voilà xeexluwut la mu bëgg mooy jëkkati arrêté ma song maa ngi koy préparé. je suis paré pare nga ci songam. waaw pare naa maa ngi koy xaar. mais nee na li ngay bañ moo taxee dëggal sa bopp. da lay songale comme ni mu songalee say moom. est-ce que tamit yow yaa ngi koy songale. mais moom du jàppante booy songale du ma ko may sax mu jàpp. waaw. combat mën nañ cee séntu dóor mu daan. lépp a mën a am kuy dem gerte ngay pare lépp. dégg naa mun naa ko Touba Mbacké ba ngay egg Thiès maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si man mbëru dëkk laa mbëru réew laa Medina dëkk la Bawol dëkk la gâteau anniversaire la Bawol ak Medina koy xaajoo jéena wasalaam